ñu ñëwaat fii ci Serigne Abdou Khader Ndiaye tey fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu lasraar ngeen gis ne saa suñu fi ñëwee jëlee fi njëriñ lu am solo tey ñu fekk si waat ko fii fas yéene waxtaan ak moom ci lenn ci li muy faj ak li nga xam ne nii du ko faj fas yéene koo laaj ci yamit yenn yëngu-yëngu yi nga xam ne xew na ci jamono Serigne Abdou Khader Ndiaye ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Lamine ñoo ngi lay ziar di ziare sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom ngeen àndal liggéey bi di wax tamit mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Lamine sa laaj boobu am na solo lool muy yi nga xam ne duñ ci yëngu loolu da xam naa laaj bu am solo la ndax xëy na bari na léegi-léegi nit ñi di la sonal ci appel di la bëgg di débat ak yow ci yenn yoo xam ne duñ ci ñaan nga xam ne kuñ ci joxoon àdduna ak li ci biiram it ñun ñoo ko boolewut suñu liggéey xaraam naag xaraamul nag loolu moom yaakaar naa àtte leen duma ci xóotal ndax bëgguma sax muy lekk émission bi waaye nit ku ne li ngay liggéey am nga duraane fii laa ci yam bañ ci jiital mooy wàllu football duma ci ñaan ak lu ci nit mën a àndeek lu mu bari sama yoon newut ci loolu duma ci ñaan loolu kon boo ko laajee dangay laaj bu am solo ndax yàlla na ñu wax ko ba nit ñi mën koo dégg ñu mën ñoo noppal ci wet googu ba ca desaat mooy wàllu làmb duma ci ñaan te duma ci wax waaw comme lenn yi nga xam ne dañ koy faral di gis muy ñëw seet sëriñ naan ko làmb diw sàngam ak diw sàngam kan moo ciy daan yooyu duñ ci wax bu ñu suñu borom mayoon xam-xam boo xam ne it lu ciy ñëw lu nañu gis ko xam ne kii mooy daan it duñ ci wax ak luñ ci nit mën a fay duñ ci wax duñ ci ñaan loolu moom maa ko wax te maa koy waxaat tamit incha allah bokk na ci yi nga xam ne it duñ ci ñaan muy nit koo xam ne dafa nekk ci sëyam moo xam dafa sonn moo xam sonnu fa waaye lu tas sëy daal ci gàttal duma ci ñaan ak lu nit ki mën a dund sa sëy ba donte sëy tamit nag am na fu muy àgg moom tas ga day gën nekk ga ndax day am ndax sa tasit wax dëgg yàlla sunu borom daganal na ko waaw ni sëy dagane noonu la tas dagane waaye man daal du ma tasal kenn ab sëyam ak lu mu fa mën a dund boo ñëwee daal ne damaa bëgg nga rattaxalal ma moom mën naa laa defal rattaxalatal la ba mu rattax waaye boo bëggee tas sëy nag da ngay dem xool kilifa gu ko man te di ko def ñun mën nañ ko waaye dañ ko defut wala nga dem xool kilifa yi nga xam ne jàng nañu diine te xam ko ñu dem waxtaan ñu tas ko ci fa tas yàlla sunnas muhammad kon daal yooyu bokk na ci li nga xam ne duñ ci ñaan ak mbooleem loo xam ne rek day yàq doomu aadama yooyu duñ ci ñaan wala defal ma lii loo xam ne suñ ko defee ci kër gi coow li day bëri duñ dëkk ci jàmm wala kaay yàqal ma palaasu diw bi yooyu yépp duñ ci ñaan ak lu ci waay mën a yor ak lu mu bëri duñ ci ñaan wala noonu boo xam ne sax dalaa sonal nga ne dama bëgg ñu dumaal ma ko duñ ci ñaan waxuma duma ci yëngu waaye dama cee ñaanut laa wax xëy na nag ñun képp koo xam ne nag séq nañ ak yow nga def ñu lu laaj jëflanteeg yow dañuy jëflanteeg yow waaye loolu nag ba tey bokkut ak duma ci ñaanal nit ok kon loolu rek mooy liñ ci gàttal. jërëjëf loolu am na solo ci leeral yi waaye ñu seetlu yi tamit que ne yi ëpp yëngu-yëngu ci àdduna bi ëpp koom moom nga fi baax lu mel ni làmb lu mel ni football boo seetloo nit ñi ñëpp nag sëriñ sëpp daw nañ di ci kii da nga cee amut xam-xam wala da nga koo bëggut di ko ñaan. jërëjëf sëñ Lamine am nañ ci xam-xam bu wóor a wóor ñoo ngi koy seedal yàlla ak alxuraan ji yor nañ ci loo xam ne bu ñu ko joxoon mbër koo dóor mu wàcc ci loo xam ne dañ koo jarabu miraaran ba am ci përëf yu wóor yoo xam ne bu ñu ko joxoon mbër koo dóor mu wàcc bu dee wàllu football it xam nañ ci xam-xam ndax xam nga xam-xam it boo demee bay gëstu rek gëstul gis nga xam-xam bu baax duma bëgg nag di wax li yenn sëriñ si wax muy maa toog ci nàngam ak maa ci ëpp xam-xam loolu duma ko wax ndax doomu aadama bu koy wax bu ne dangaa xamut ndax yonte yàlla Muusa ba mu demee ba jàpp ne moo ëpp xam-xam ku yàlla bind suñu borom wan na ko ku ko ëpp xam-xam kon loolu ak nite di rek moo koy teg jaam bi man nag duma wax maa ci man waaye daal yooyu nga wax yoon naa ci xam-xam bu wóor boo xam ne yaakaar naa ñi ma ciy jonganteel mën nañoo néew lool sax waaye dama bàyyi xel bu baax sama digganteeg sama borom te xam li may xaar ëllëg
moo tax xeetu foo yooyu duma ci ñaan waaye am naa ci xam-xam bu wóor a wóor waaye man maa ko jël ak wóoyu ko teg ko ne. lu ci mel ne wàllum politique bi nag comme ni ci yenn sëriñ si di def comme ni nga waxee ne làmb ji doo ci wax am na sëriñ soo xam ne peut-être du ñaan ci làmb yi mais dañuy xool gis ne diw mii mooy ñàkk ca bis ba ñu wax ko avant bis ba gannaaw yow doo wax loolu wàllum politique bi ndax da nga ci wax moom pour wax ne comme ñenn ñi nit ñi def wax ne Ousmane Sonko dina mas a nekk président wala Macky Sall dana am 3e mandat wala qu'est-ce qu'il y a est-ce que yooyu yow da nga ciy wax wala déet. ndeysaan macha allah ba tey loolu laaj bu am solo la wàllu politique mën naa cee wax waaye bu ma ciy wax du ma ci wax lu génn alxuraan ndax comme yàlla dogal na it teg ñu ci place bii ñu nekk ba noppi ñuy ay sëriñi daara dolli ci kon ay responsabilité lañ ci réew mi kon wàllu politique heure bu ci réew mi excès ak ku ne xam na fii ci Sénégal politique bu rëy bi muy indi ci réew mi nga xam ne buñ ci excès gone yu ndaw yi sax dañuy xam ne réew mi yëngu na am na lu xew boobu nag buñ ci àggee li ñu xam te man ko cee wax te génnut alxuraan daañu ko wax waaye am maa nag diw day toog président yooyu duñ ci wax mën nañ koo xam lool waaye duñ ci wax ndax suñu borom dimbale nañu nag di ñu xamal lu bëree bëri ci luy dikk wallahi alazim ak kaaminu alxuraan bi sunu mbokk yi ñu bokkal sax ku ci war a am doom balaa semaine ba ngay am doom balaa si ñu teg ci bët waaye amut suñu benn mbokk bu may dégg bu mën a wax ne Abdou Khadir moo ma masawoo bis ne ma semaine bii da ngay am doom te yaakaar naa buñ ko doon wax ko ñooñu moo gën a yell te amut sama benn mbokk laa wax de buy am doom te man gisuma ko laataa nga koy am ba xam bis ba man laa wax ne la bis sàngam da ngay am doom si ngay mucc hôpital bee ngay muccee mën naa la ko wax wallaahi loolu amut sama benn mbokk waxuma jëlale naa sax ku ciy am doom waaye ku ciy faatu sax ma xam ko wallaahi bañ toogee ci liggéey bi ak léegi ba suñu borom may ñu si lim ñu ciy may ak léegi ku ci war a faatu ku ne laata nga see àgg xam nañ ko ba ci samay ñaari waajur waaye dañ ci dul wax. yow sëñ Abdou Khadir bu fekkente ne da nga ne par exemple yow yooyu noonu nga limpi yëpp ne doo ci wax d'accord bu fekkente ne nangul nañ la ko mais su boobaa est-ce que ñi nga xam si ne ñoom ñooy seetaan te duñ di deteeg yow rek ci internet bi ñoom su boobaa ci lan la ñuy mën a sukkandiku pour xam que ne yow mii am nga xam-xam parce que yenn saa yi gars yi dañuy soxla nga wax leen li ñëwagut pour que ñu mesurer sa gis-gis ci ne yow mii am li ngay woote nii am na loo ci xam mais su fekkente ne lépp da nga ko téye ci yow mu yam ci yow te doo ci wax su boobaa est-ce que gars yi tamit dinañ am yenn qualité gi ci sa xam-xam bi. jërëjëf sëñ Maam Thierno wax bu am solo la ndax li ngay laaj nii fi na mooy li Sénégal di dund moo tax laaj bu am solo la man nag suñu borom damaa nattoo benn mbir mooy nit ñi yaakaaruma ci ñoom leen la ñuy wax it sama yoon néew ci samay dëkkandoo yi xam nañ ko ci man léegi-léegi sëñ Maam Thierno damay sooy gu oyof ñu ne waa lii ngay génnee ci mbedd mi man leen waaw la ma ci jublu mooy su ma génnee rek ñu bañ maa jàppeeb sëriñ léegi-léegi ma dem sëñ Maam Thierno ci yenn bërëb yi sax di jënd bu nit xamee ci man ne ab sëriñ laa damay am lu ma métti ndax su ma sañoon suñ may xool nag dañuy gis na ab dong moo nekk nii di dox moo tax ba ci sama dong yi may jàngal alxuraan dama leen koy wax dama naa leen nit wóoroo foo toll rek di ñoddi àdduna amul njariñ dafa war léeg-léeg nga dellu ginnaaw fi nga toll ba ñëpp xam ne fii nga toll léeg-léeg nga wàcc place boobu waxuma ci tooñ yàlla nag waaye ci wàcce sa bopp moo tax may wax ba nit ku la romb ci mbedd sax na kii de xanaa du diw moo tax fi ngay laajee fu am solo la man nag la nit ñi jàpp ba naan am na xam-xam ak amut xam-xam ndax xëy na yi ñëwagul yi ngeen di wax man yooyu du ma ci baasewu wax dëgg yàlla ndax gis nga dafa am loo xam ne nit ñi xamuñu ko ba tey seet lu sëriñ di def moo ci gën a yomb léeg-léeg nit ñëw na ma sëñ diw de mën naa seet ma ne ko mën a seet ak mën a faj duñ benn xam nga yow sëñ Lamine mën ngaa ñëw fekk am Abdou Khadir di wiñaaru biir buy mett waxu la ko de waaye gis nga rek ñëw fekk muy téye biir bi nga ne ko sa biir mooy mett ndax xam gi nga xam ne sa biiram mooy mett tax na nga mën koo faj da ngay toog di ko seetaan rek kon seet mooy li gën a yomb seet moom man dama naan sax xanaa ku doonu ab sëriñ sax man nit ñii di dox ci mbedd yi nga xam ne du ñuy sëriñ sax seen bopp lañ nekk sax ku ci góorgóorlu dara mën a seet ndax mooy li gën a yomb ci li sëriñ di def mooy fexe ba seet xam naan lii mooy xew suba yooyu moo gën a yomb man sama xam-xam
wanantewu ma kenn ci ay liy xew suba ak liy xew ginnaaw suba xam nga lu ma yitteel résultat képp ku ma jëflanteel nga gis sa bopp wala ma delloo la sab xaalis man loolu laa gëm. ndomba yi nga teg fii ci seen mën-mën am na ci yum ci mën a jëriñ ci yu nu mel maanaam ku ñëw tey doon mbër mi wala mu doon footballeur bi ñëw soxla ndomba gi da nga ko koy jox parce que footballeur la wala waru cee am. ankay sëñ Lamine dama koy jox ndax nit la comme nit ñi rek mbëru làmb bu ñëwoon fii jox ma xaalis may ma ko dama koy jël ndax alal jooju lislaam dafa maye nga jël ko. xam nga lu tax mbër moo fi mën a tudd tey du caagi nekk ci xaalisu làmb rek lay tedd ni muy tëddee si xaalisu làmb lay teddee ci yeneen xaalis. xaalis boobu lënt na nga xam ne mënoo seppe xam naan bii moo jógee ci làmb ji ak bii moo jógee fii loolu lislaam terewut kenn nga dundee ko. waaye li ma xam ba xam ko moom mooy nit du ñëw ne ma lii làmb ja laa ko jëlee am ma xam xel na làmb ja la jógee ma koy lekk waaye ndomba gi ku ci ñëw soxla ko dama la koy jox ndax du ndomba goo xam ne nag dañ koo liggéey pour làmb wala pour football yooyu taxu koo jóg. ndomba gi nag ku ko takk mi ngi mel ni tailleur ba nga dem mu ñëwal la yére rek moom lijjantuwut yére ba foo koy sol lu yënam newut foo koy sol ak foo ko du sol yow daal boo ñëwee soxla ko dinaa la ko jox boo ko yóbboo foo ko warta yóbbu loolu yow sa diggante yow ak sa borom la waaye man sama yoon newu si ndax jaam bi it liññatu li gën a yées ci nit mooy liññatu doomu aadama bi loolu baaxut waaye ndomb gi mu ñoom bu ñu ko soxlaa dañ leen koy jox. gis nañ ne da ngay yëngu ci alxuraan di yëngu ci aada ak maanaam reen yeeg sunguf yeeg yooyu noonu ñaar yooyu naka nga ko mën a boole ba nit jëriñu ci te du ci am benn safaan. jërëjëf sëñ Lamine. léegi-léegi nit ñëw duñu boolante alxuraan sax ak xam-xam bi nit ku ne ak la mbiram gën a gaawe nit ku ne ak la mbiram laaj am na client yoo xam ne bu ñëwee sama juróom-ñaari xel xalaatut jox leen alxuraan xalaatuma ko sax dañ ko dut yelloo loolu nag sëriñ su bari moo leen sànk sëriñ su bari su sànk rek loolu moo leen sànk ndax yow mënoo ñëw fekk ab fookat boo xam ne leer na ne kii ci lu neexut yàlla rek lay nekk ba noppi ngay jël alxuraan di ko jox naan ko demal sangoo yellut léegi nag nit ki nga xam ne wóor na ne kii jubut tey mu ñëw daan na man kat sama yaram dafa bari ay jafe-jafe mën naa jaar ak moom ci wàllu ren faj ko si ba ci kàttanu yàlla jafe-jafe yaramam yooyu teggeeku ndax teggil jafe-jafe yaram nag loolu moom laajut naan jullit buy foog bu fóot loolu ab yéefar sax bu ñëwee dañ ko koy teggil sàkkantuma ko jullit ndax wala xadd karam naa bani aadama gee tax ba tax na loolu daal saa boole sax nit ki bu ñëwee rek dañuy xam wan yoon lañ koy jaar am na ñoo xam ne bu ñëwee faaw da ngay composé alxuraan ak garab yi boole jox ko mu jëfandikoo waaye muy alxuraan jeeg muy wàllu reen leen lu si ne am nañ ci xam-xam bu yaatu boo xam ne benn waxuma man damaa jëlale ñaar yooyu sax waaye xam-xamu tegtal nii toog fii ma toog rek daal dina defal nangam ak nangam sa aajo faju ndax du sa laa gën a ëppeeti xam-xam. seet en ligne maanaam seet par téléphone affaire yooyu kon da nga ci yëngu bu baax a baax. dañ ciy yëngu bu baax waaye bu dee wàllu seet moom guddi yi teg nañ ko. defatoo seet moment yi ñu toll. guddi yi ñu toll seetatuñ. comme seet mbiru jàmbi nii naan ko lii moo nekk ci yow nangam ak nangam kee def na la lii nangam yooyu defatuma ko waaye maa ngi def istixaara ba tey muy fanaanoo wala nit ki ñëw di dugg si liggéey xoolal ma ba xam ndax liggéey bi bu ma ci duggee dana baax wala yan sarax lay laaj yooyu maa ngi koy def ba tey wala nit ki dugg si soxna xoolal ma ndax baax na wala déet wala yan sarax lay laaj loolu maa ngi koy def ba tey waaye seetal ma samay mbir ci jëmmi boppam xam man maay kan lan la laaj yooyu defatuma ko. maanaam mais képp ku am soxla daal su la woowee téléphone. soxla boobu moom da nga ko leeralal quoi. danañ ko la ca war ci ay sarax ak yooyu noonu yëpp nga leeralal ko. danañ ko leeralal ba mu leer incha allah. seet googu naka lay demee dafay envoyé wala nan lay demee. bu ko neexee ci appel du coupé sax ñu wax ko lépp. non comme lim war a dafay joxe dara wala ak loolu naka lay demee. ankay day joxe ndax mbir mu mën a doon rek lenn lu si ne ak lañ ciy seetee. xam nga ki ñëw ne damaa bëgg a nekk président damaa bëggoon daal nga xoolal ma ba xam nekk gi gën na ndax xam nga nit ki jàmbi léeg-léeg muy yuutu loo xam ne gënut ci moom léeg-léeg nga dégg fi nit koo xam ne day takk soxna balaa weer waa del si sax mu wàcc liggéey ndax am na ci soxna yoo xam ne boo ko xoolut fu ngeen doonee ñaar wala ñett boo ngeen ko doonee kenn ki wàcc am na ci soxna yoo xam ne boo ko xoolut bu ngeen tëddee balaa bis baa del si nga wàcc liggéey amut sax ma dem te ñëw am na ci soxna yoo xam ne boo leen takkoon tey buñ la fekkoon ci ñaar balaa déwén nga dem saro
sëñ maam Thierno am na yoo xam ne jëraluñu sax bind di yónnee dañ lay jox tegtal nga sa aajo faju wala ñu génn loola sarax rek nga génne ko sa mbir faju léegi nag am yoo xam ne da nga koy xool xam ne kii dafa laaj càngat bu laajee càngat nag bu boobaa réew mu mën a nekk ci réew yi ña nga fay yóbbu ay yóbbante ndax bu boobaa bu fekkee da nga fay ami mbokk bu ñu ko joxee say mbokk ñu fexe nga jot boo jëmati mbokk ñun mën nañoo fexe ba nga jot incha allah. ndomba gi moom dafa mel ni fekkuma ko fi woon de. jërëjëf sëñ Lamine waa ndomba gi de ku am bu la neexee mën ngaa bàyyi sangu. sangu ndox wala sangu saafara. sangu saafara. ku ko am bu la neexee man Abdou Khadir maa lay garanté loolu jëlatul ngay sangu. kon ndomba gi càngat la. càngat bu wóor boo ko amee bu la neexee tey jërul ngay dem di toog ci benn sëriñ ndax si sëriñ wutuwuñ fa lu du yi mooy bu weex bi. bu weex bi sëriñ li ñu fay wuti mooy benn gudd fan wala mos wala mucc wala wér buñ na mucc nag moom mboolem xeetu mucc yi duggaale na ci waaye ñeent yi daanaka koo gis mu dem ci sëriñ moo ko fa yóbbu moo tax man la kon bu ko am ku ko am bu la neexee man ngaa bàyyi sangu saafara jarut ngay dem ci benn sëriñ naan ko dama bëgg a mucc ndax ragalal yàlla li ma waxoon ci gee keroog laa boo ragalee yàlla loo dugg da nga cey génn waaye ku ko takk ragaloo yàlla nag loo def man Abdou Khadir am ma ci benn responsabilité sa diggante yow ak sa borom la bu la neexee boo ko amee xam nga léegi-léegi nga gis ci nit ñi ñoo xam ne li ñuy yot ci ndomb day bëri lool waaye gii ku ko am loo takkoon mën nga koo tekki doy na ci ndigg daal moom rek doy na ci ndigg ku ko am bul sangooti saafara loo takkoon mën nga koo tekki te ñaar yi ci kàttanug yàlla suñu borom dana la ko defal du man Abdou Khadir maa ko def de waaye suñu borom moo ñu ko may loo xam ne ku ko def da nga mos ba yëg ne mos nga da nga mucc ba say mbokk yépp xam na mucc nga ndax loo dugg bañ naan waa lii de xuma nan la ciy génne yaa cay génn ak jàmm nag ku ko takk da nga gudd fan ba jaaxal say mbokk incha allah man Abdou Khadir maa ko wax ku ko takk da ngay wér da ngay am wér-gu-yaram sëñ Lamine yàlla na suñu borom dolli ñu sutura c'est suturaal ñu mosal ñu ci cat waaye man Abdou Khadir mën naa ne 2007 ak léegi benn docteur mosuma tiim te ku ma mas a tiim nag boo gisee sama vidéo na nga woote wala nga wax génn ne man maa ko mas a tiim 2017 ak léegi amul docteur bu mën a seetaan Abdou Khadir tey na man maa ko mas a tiim wala man maa ko may garabi tubaab. ah sëñ bi da ngay takk ci ndomba gi xanaa wala da ngaa am looy. def leneen lu ndomba gi. mbiru yàlla rek mbiru yàlla la. war nañ cee ndax suñu borom mooy wérale mooy tege feebar moo koy teggi moo koy tegg waaye lii daal ku ko takk yooyu moom ci kàttanug yàlla suñu borom dana la ko defal. beneen bi ma ciy dolli sëñ Lamine xam nga ndomba bii jàlle woon naa ko keroog waaye bu fekkee bii koo mut fanweeri at mën a koo takk. bii nii bii dafa am âge booy am pour takk ko. ndax dañ cee liggéey loo xam ne lépp alxuraan la waaye ñun ñoo ci def suñuy mbiri bopp yoo xam ne suñu borom moo ñu ko baax koo mut fanweeri at boo ko takkee say mbir mën naa dox mën ngaa gudd fan dangay manqué benn boo xam ne dama ko see tudd muy wér jamono bu ne da ngay yëg ne day tàng jër ci sa ndigg boo amut fanweeri at takk ko jamono bu ne da nga ciy yëg loolu. waaye fanweer yi moom lu ci teg mën nga kaa takk. fanweer yi moom ba téeméer jéggi ko lu ci teg rek mën nga ko takk. ndomba gi sëñ bi moom xéewal gi ndax munuñ koo xam ndax lii maam Thierno mooy wokk ci suuf te xam naa ne bëgg na ci moom. waa kay sëñ Lamine ndeysaan macha allah loolu du ma bëgg sax di ko leeral ci wàllu internet ak xeet yi. waaye ndomb bu ñuul bi keroog dafa indi coow lu bari moo tax faaw ma leeral ko pour noppal sama bopp te noppal ñenn ñi waaye ndomb gi ko mu 317 000 moom daanaka mën nga see bañ a woote sax di wax nag wax dëgg yàlla ku ko amul jërul nga ma ciy woo sax nag du lu mën a wàññiku ba nit di woote naan dama bëgg nga wàññil ma ko du lu ñuy yokkit nga xam ne dañuy dem ba jëmmi jamono ñaam moo ne ndomb gi mu fi doon jaayee 317 000 léegi moom la yokk du wàññiku te jàpp du ma ne kenn amu ko ndax xam nga mooy li ma doon wax léegi maa am nangam dara kenn amu ko te yàllay joxe jox la ko loolu moom wax ku réer dëgg la du ma ne kenn amu ko kenn mën na koo am foo demit mën nañ koo am waaye li ma mën a seede ci kayen bi mooy
kon de da nga wër ba ñàkk door a gis ku ko am. maanaam ku koy liggéey. waaw ku am xam-xam bi. di ko def wala maanaam yow jàpp nga ne. waaw secret bi ci ne. bëriwut fu mu am. wala amut feneen sax nag. bëriwut feneen mën naa am feneen sax waaye mooy li ma la wax gis nga bépp sëriñ buy toog naan nangam man dong maa ko xam man dong maa man li da ngaa réere yàlla. ndax Abdou Khadir la mu toog ba suñu borom wan ko nit mën naa toog suñu borom nag nekkul fi am Abdou Khadir rek keneen mën na koo xam waaye li ma mën a seede mooy ndomb gi keneen ku ma fi bëgg a jéggi dem wëri keneen mën nga koo gis weddi lu ma ko de demal wëri waaye dama ne da nga wër ba ñàkk door koo gis ndax xam-xam bi ci nekk jafe na waaye leneen li doon samay mbiri bopp loolu moo lay jafe. waaye ndomba gi daal ku ko jël bu gisut li nga ko ci wax mën koo delloo xaalisam comme ni nga ko waxee. wallaahi. loolu leer na mbokk yi internet yi ñu ngi leen di jox ndaje incha allah ba beneen jotaay di leen wax ne ñaari ndomba yi man danaa ci fexe am keneen ku ko ci mënit kii ndax it njëriñ la te njëriñ du tuut njëriñ du néew kon sëñ Abdou Khadir ñu jox la nga tàggoo. maa koy jërëjëf sëñ Lamine ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax sëñ Maam Thierno di ñaan suñu borom defal leen jàmm. joo xam ne day sax dàkk ba ilaa yawmi diini ci barkeb alxuraan suñu borom guddal seeni fan jumtukaay yi suñu borom barkeel ko ba fa ngeen bëgg mu yegg fa suñu borom yeggale ko fa waaye xam naa bu ngeen ma ko maye ma jàllale tuuti rek loo xam ne dama koy maye ci xam-xam ndax xam nga ñu ngi ko doon junji léegi naan wàllu xam-xamu tegtal te yaakaar naa ne jamono bii lu bari ci jigéen ñi sonn nañu lool maa ngi dégg sax yenn góor ñi di tooñ naan xam naa couvre-feu beeg yooyu noonu waaye mel na ni jigéen ñi nga xam ne dañuy tolli si matu ñi ngi sonn ma maye ca xam-xam boo xam ne nag ku ko def sonn man Abdou Khadir nag ma woo donte dama ko maye rek de waaye ku ko def sonn nag ma woo boobu moo di képp soxna koo xam ne dangay def heure su amee doom rek dañ lay opéré man Abdou Khadir maa la may lii waxtu woo demetee ba ëmb ba suñu borom dogal ngay say weer mat wala boog nga dugg si sa weer doxal ba far bakkanu waraw dàll woo xam ne doo ko jëlee ci kër gi waaye danga koy for ci mbedd ma wala nga fekk ko ci sën ba nga takk ko sa ndigg doo sonn ci kàttanu yàlla da nga am doom ci jàmm beneen ba sa desin mooy bu fekkee dem nga ba mu wóor la ne yow moom say weer mën na sëkk xam nga bee dama ne boo duggee sa weer bu fekkee nag wóor na ne yow waxuma dugg say weer sax waaye say weer moo mat carrément boobu boobaa soble mbay bi wut ci benn doomu soble rek nga fejate ko ci ndox bàyyi ko ci ndox mi ab diir rek nga jël ndox moomu naan ko kooku moom doo génn bis bi sax te amoo doom incha allah. loolu de taw feex bakkanu waraw daal da nga koy dagg wala da nga koy. for noonu da nga koy dagg waaye li ma bëgg a wax mooy dàll bi moom na nga ko for ca mbedd ma wala ca sën ba. alhamdulilah. kon loolu mooy li nga xam ne doon nañ ko tàggatoo waaye sëñ Mamadou Amine ngeen baal ma xam naa sama tailleur bi moom it faa ma publicité waale ko. ngeen may ma ko rek. incha allah ñu koy wax sëñ Naar Mbay lii sax ñëwut nag wax dëgg yàlla seede yàlla ñëwut waaye man maa ko wax ne ko na ma ko defal rek mu simple ndax man moom loolu laay dund damaa bëgg rek muy dongewu jamono